ma koy nag li ma la waxoon rek laa lay wax li des sa dund jàmm dina la sori lool ndax danga bari ay victimes yu jooy ak naqarlu ba génn àddina métit boobu ñu dee yàlla du la ci bàyyi te ci problème mu taat rek leen lay gis ci problème mu taat rek leen lay dégg ndax ay jigéen nga dajale leen toroxal humilier gàcceel ba pare toog ci TikTok bi di woote police morale nga mel ni yow ku baax nga ku yiw nga du mës a demee noonu gis nga nit ñi dañuy bon di bëgg a baax waaye yow yaa doon foo kocc ba biñ la jàppee kocc ci boppam moo publier ne yow doo moom maanaam yow ni kocc nga bëgg a mel kocc ci boppam moo publier woon snap ne moom du yow yow doo moom ñu jàpp la ba tey police scientifique bu Sénégal sa ay ordinateur mu ngi fa mënoo koo jëli ak sa téléphone Mohamed Dieye Sénégal gi nga juddoo yaroo fa ba màggee fa ku mës a ànd ak yow dugal nga ko ci problème duma la wax nag ne nekk fii di lim say victime déedéet am na ci ñoo xam ne ñu ngi sëy am na ci ñoo xam ne passé na mais jigéen ju la mës a jox confiance lor nga ko yàq nga ko léegi jëf jooju noonu yépp nga génn Sénégal amoon deuxième chance ci sa àddina pour soppeeku kan moo la dalaloon Tenerife ca Espagne ndax kooku yéen a ngi wax ba tey lan moo la génnee Espagne policier bu jigéen nga def lii Espagne waxoon naa la ko 2024 ñu ngi 2026 doo mës a dugg avion ne Cheikh Ahmed Cissé fenkat nga maa ngi nii Madrid wàcc naa par vol du am ba àdduna tukki waxoon naa la ko nga ne yaa ngi dem ba tey demoo dugg vol rek wàcc Madrid boo ko defee ma tëj suma compte bi nga ne maa ngi nii Madrid doo fa dem ndax den lay chercher lu bon li nga nekkee woon Sénégal am ay victime loolu nga ñëw def Espagne am fa victime dem Allemagne am fa victime tey ñu tuumaal la France ñeenti tuuma ci ñeenti dëkk yu wute kenn mënu laa faral ñun ñëpp kenn ku ci nekk mérito na deuxième chance ci vie ñun ñëpp waaye foo jaar fu ne tuuma taat topp la yaa ngi doon wax ne doo góor jigéen déedéet doo gentleman gis nga gentleman ci boppam du forcer jigéen ndam bi du nekk ma góor jigéen nattu la képp ku ci nekk yàlla na la ci yàlla génne duma leen juger ndax ma nit dama bon dama ne mbir mi du duma góor jigéen déedéet góor jigéen suwaa la rek comme neex dem doon ko boo ko defee nag ci lislaam bàkkaar la wax bi du foofu wax bi mooy danga nekkul gentleman moo tax ngay partager taatu jigéen vidéo jigéen vocalu jigéen di jël ay victime di leen def jigéen doo gentleman ci diggante Belgique France Hollande foofu rek ngay daw ci oto te képp ku nekk Europe xam nga ne mun nga jógee Allemagne ba Luxembourg jógee fa jaar Metz ba dugg Paris te kenn du la visiter ci papier ndax Union européenne la man wàcc naa Charles de Gaulle dugg ci terrain bi dem ba Auxerre dugg biir Allemagne seeti Yacine Ba ak suma nijaay Alaaji Kebe jógee fa
demaat Luxembourg seeti Ababacar Seye taalibe Cheikh Mahi Cissé bi jugee fa dugg ci biis bi ñëw Metz ñëwaat France dem ñibbi xam naa bu baax place yooyu kenn du la taxawal ci papier diggante bi nit mën na fa di véhiculer di dox soxlaam pendant 5 ans te kenn du la jàpp yàlla teral na ma dem naa ci àddina fu bari place yi ma la wax nii laa ko doxee kenn musuma arrêté laaj ma ana sa passeport ana sa visa amul damay dugg di yéeg di wàcc jigéen ji dafa nekkoon moment de faiblesse nga fekk ko ci moment de faiblesse bi mu yaakaar la moo war a leb bi tey audio bi ngay teg xam nga nan nga ko waroon a tegee da nga waroon a teg audio bi wane ne moom nga ko yónnee ñu xool date bi ak heure bi kañ la woon lu jiitu audio bi ak ginnaaw audio bi kenn ku ci nekk mën na Saloum bi ma ne ko jërëjëf je suis vraiment content suma xool sedd na donc lii ndaw si tuumaal la nii sedd na allo yow Mouhamed Dieye Makoy oui salaamaaleykum ne danga ko doon sàkku da nga ñëw këram tëddee ko ñu ngi delloo seetuloo ci te doo ci mës a set alhamdulilah mu ne dama te ba tey explication bi des yow jigéen ji nag bu dee yaa ngi may seetaan yow lay wax dina ameel doom ak ndax waajur dina ameel doom ak la ma koy wax lan moo tax ci diggante bi nga inquiété wu ci buñ taf sa photo ba moom mu lay xeexal duraane buñ taf sa photo ndax daf la wan ne boo tegee audio boobu dina teg lu ko gën a raw am na lu mu am ci yow lu mel ni sa vidéo wala leneen ba tax nga daw loolu yow yaa koy xam mais na nga xam ne ñaara mën a am nga ñeme li ngay wax ñëw wax ko danga ko war a waxee mu jeex ñi lay gëm la ñi lay jàppale la wala nga far noppi génn ci mais yow sa bopp munoo nekk victime ba pare am doxalin boo xam ne dafay lus ci sa côté yéen ñaar da ngeen bologante woon ngay dem ci live fi ci diggante bi dem na ci Californie yow dem nga ci Californie dem nga ci Sara ñëw na ci Sara débloqué woon te ngeen ba waxtaanaat yow ngay wër ne buñ la tegal sa photo moom mu wër di la défendre moom mu ne du teg fi yow tegoo ça veut dire que xam na ne audio bi am na waaye boo dof-dofloo ba teg audio bi moom it am na lu mu am ci yow ngay sàmm sa der ba waxoo gis nga genn wàlli day amul da ngay day rek wala doo day jigéen lañu faral nag victime lañu faral mais sa doxalin mu ngi wane am leneen lu ci xew nga bañ sa photo dem ngir am lum la yàqal nga noppee viol bi donc yow sa bopp alir bi nga doon daw da nga taxaw dawatoo ci diggante bi lan moo changer données yi c'est juste inconscient ñeme la wax ñemewuloo noppil c'est pas forcé ñun suñu kaa régleel neen ko suñu bopp waaye yow sa bos nag danga ne der am ay mbir yu fi jaar boo ragalee denn ginnaaw rek da ngay mujj doon fenkat demal ca ña nga war a dem frontale da ñun dañu déglu rek mais bu ñu dégloo ñëpp nag am nañu xel pour xalaat lan mooy dëgg ak lan moo dul dëgg
man nag xamuma la awma sa numéro su ma la déglu woon man nga wax ma A ba Z ma jël la ak sumay question dinaa xam lu cay dëgg ak lu ci dul dëgg boo juumee dinaa la ne ndaw si nga ne ma waa ma ne la magam jëmm nga yaa ko invité woon ngir yaakaar mënta nekk muñal ta noppi xam ne daanu nga ndaanaan day daanu boo nekkee ci dëgg dinaa ci taxaw ba àdduna xam sa dëgg ndax am naa capacité feeñal dëgg man mais yurndu daw buñ la ne sàcckat nga yaa ko def loo yurndu ak looy daw fu mu nekk yow sa voix am na ba pare te sa photo dina génn sa photo moom dina génn tey ci ngoon gi dina génn wala suba ñoo la xamul te même buñ gisee sa photo dañu xam ne yaay boroom photo bi mais ba tey xamuñu la kon yow amatoo looy noppi ndax genn wàllu ay mënta weesu ka nga dooroon dee na lii génn na ci réseau yi ba pare am nga choix nag am nga choix bi mooy nga noppi ñu jàppee la fenkat wala nga xeex sa dëgg bañ xam ne yow leen tooñ loo ci def baax na waaye lu mën a xew daal jusqu'au preuve du contraire ñun yow lañu faral yow lañu àndal ndax yaay jigéen yaay victime point man fii laa ne yow laa faral yow laa àndal yaay jigéen yaay victime kon lii moo doon li nga xam ne moom laa ci war a wax suma ay nandite ñu continuer suñu live képp ku ci am question ci xam-xam nga laaj ma mbirum Mohamed bii moom jaru ko wax nañ ci luñ ci wax lu ci des dinañu xool seet naka leen koy defee ba ndaw si ñëw ba amaat leneen lu bees fekk leneen beesu fi li ñu war a wax yow wax neen ko duñ ci delluwaat wax neen ko pare neen ci bu leneen beesee nag ñu ñëwaat ci numéro bi mooy pour appel bi xaaral ma génnee lii ba xam ndax dina ñëw donc allo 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 waaw. noo def allo. maa ngi lay déglu madame ndax yaa ngi may dégg maa ngi lay dégg bu baax. bismillah sama yaa ngi ci jàmm. non en fait dafa am benn question bu ma la bëggoon a laaj. allo. wàccal ci suuf allo allo oui. ça va dooma baal wàññi beneen téléphone bi s'il te plaît waaw wàññi naa ko. wàññi ko rek amul waa wàññi naa ko wàññil ma ko rek ziar naa la. wàññi nga ko waaw. ok ziar naa la. jërëjëf ah sëñ bi en fait yàgg naa bëgg woote mais peut-être tey la ko yàlla dogal. duma changé nag. ah
hello. allo. waaw. na nga def. maa ngi fi yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. alhamdulilah. ban heure laa la mën a woo. après paiement bi rek anytime after the payment you can call me. How much is the payment? It's a one-time payment of $100. No problem. I can do that. All right. Thank you. Bye. allo. waa sang bi na nga def waay. baal ma tuuti fii pour jigéen la. suma life man du pour góor ngeen baal ma ko. jigéen kese lay jël. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam sang bi. yes naka mu. maa ngi nii gëj nañoo déggante. maa ngi fi mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm alhamdulilah mbaa yaa ngi si jàmm. ci jàmm bu baax. yàlla na jàmm yàgg. amin. man nag temps yi nekkuma ci jàmm. massa. tey nag sama propre histoire nag laa lay woo d'habitude dama lay woo proposer la suñuy waxtaan maag samay copine mais tey moom sama naqaru xol laa lay wax te sama yaay moomu ko yóbbee. dama am sama yaay ma nekk taawam. ma am ñaari rak mu sëy man ak sama rak yi bokkuñu papa. mais tout le temps damay gis man naqar bi may teg man metit bi may teg te yërëmuma seet ko ci sama rak yi. daaw ma comprendre nag ni ma jugal nga def ko mais man sama mbëggeel ci moom moo ma sama yaay bëgguma lu toll ni tal fatal ay ne ndekete man ci enfance am man xam nga li ma bëgg a wax daal sëyul ci man ci samay rak la amee jëkkër sëy mais loolu est-ce que loolu la sëy bi nag nga may sëy yor sama kër sama yaay musuma seet sama yaay bëggul samay doom rakk bu jigéen bi nga xamante ci ñooñu la sëy ñooñu la bëgg te man samay doom dañoo bëgg seen am bu jigéen fu mu leen jegee mu dóor leen léegi man dama lay laaj est-ce que man am naa droit téye sama bopp ba ko boo xee dañ naa la waajur la mais man naqar gi may teg ba ci samay doom bëggu leen est-ce que man am naa droit man dama kaa bëgg a bàyyi pour mën a avancer dans ma vie. diggante yaay ak doom li ci jiitu mooy mbëggeel ak yërmande. bu fekkee ne yàlla may na la waajur woo xam ne amul yërmande ci yow amul mbëggeel ci yow dem na ba di la sonnal ci sa njaboot dem na ba di la tardeel ci sa àddina dangay dem sa palaasu bopp nekk fa
dagg ko ci sa lépp ba mu des respect ak orma bi doom war a jox ndey respect boobu moom de ko jox waaye nag parce que turu yaay la rek mu topp la di la sonnal loolu moom bul ko def c'est pas que sa yaay la dafa c'est pas que sa amee ci yow fa lillahi alhamdu wa shukru bu demee nag ba ñàkk mbëggeel considération ak yërmande ci yow sañ ngaa téye sa bopp bàyyi fa masla boo amee loo ko war a jox demal jox ko bu la leeree na ju jël nanga ko yóbbante ndax yàlla ngay jëflante ci moom mais parce que sa yaay la rek dalay toroxal nga toog loolu amul fenn sëriñ bi sama yaay bañ bi bañ sam papa daa répercuté wu ma ci man sam papa taayee daa feebar muy jubili ci kër gi naan gisagul dara man moom dama décidé ba ko pour sama état de santé ak sama mental dama koy bàyyi sama yaay buy ñaan lu baax sax sama rakk yee lay ñaanal danaan leen ma dund ak ma fekkee kii du leen jiitu benn ñaan bu baax laa am muy yéen ñaar sama njaboot bi laay xalaat Sénégal dañoo jël yaay teg ko fu naa yaayam nga fa mais ak yaayam niti na di gis dafa damay gis ñu am complicité ak seen yaay di dàq di dóor man awma loolu boo ko jegee day mel ni ay butitam lay gis te man xam naa ni daf maa bañ te man dama jàppoon ni yaay du bañ doom yaay day kaf ak doom yaay day fekk doom fa muy sëyi yaay day jël doom uuf sama yaay dama beddi te pourtant man erreur jeunesse am du ci man erreur jeunesse am du ci man may metti sama xol parce que dama jur ay doom te bëtu yërmande laa leen di xool bëtu mbëggeel bu sori li nga wax ne dégg naa ko dinaa def ko ni nga waxee ndax sinon dinaa yàq sama àddina ci moom ndax jaru ko parce que dama jur ay doom te dañ ma soxla def na ma la metti waaye jërëjëf merci xanaa yow sa yaay dafa am ta dañ loolu laa lay expliquer man sëyul ci man nopp tam papa reconnaître ci li ma nettali reconnaître na ma mësu koo bañ mais dañ ne woon takk moom mu ne takkul ñu ne mu takk ba ci jour xew bi ñu xewee ba pare après mu may ko baatam mais man sama papa nee na ma bi may def loolu boobu fougue de jeunesse dal na ma boobu moom tamit mooy loolu sama papa tamit bëggul sama rongoñ tuuru nga dem ci sa papa non mais maa ngi sant yàlla sëñ bi maa ngi sant yàlla lu ma ñàkk ci yaay am naa ko ci jëkkër ju ma téye te yàlla rek tax mais xam nga yaay dafa bokk ci nit fii moom madame dangay dawal compréhension sa papa moo tooñ sa yaay mu mer c'est pas normal mënuma koo layal mais danga koy comprendre dafa mer sa papa daf ko rusloo daf ko teg gàcce léegi nag ñu koy kontel loolu ak ni société bi léegi nag noonu ci biir loolu la mer léegi nag peut-être leneen li sa papa dem na ba jubóog yow da ngay comprendre sa yaay ñeneen ñim jur ci sunna ñooñu mereewu leen da ngay comprendre sa yaay njariñ bi ma ko amal ñi mu jur ci sunna amaluñ leen ko bañalu ma ko dara non loolu yow yaa ko wax njëriñ li ci njëkk mooy nem la amee neexu ko li ci njëkk mooy léegi loolu ci kan la cib si sa papa la
lé- léegi man fexe naa ba téye sama bopp non loolu yow la fexe naa ba non bépp loolu yëpp yow la waxuma yow dama ne yow moom innocent nga ci mbir mi defoo dara waaye sa yaay tam victime sa papa la yow defoo dara yow moom bul expliquer c'est que c'est-à-dire amu ci defoo dara yow moom da ngay wala toogee kon ne lan waa xam nga yow te nee nga ma yow defoo dara waaw kon lan moo tax lépp mu jëlaat ko sotti ma ko xam nga nit dina frustré mu ne kat leen seen ndey génn kër gi fekk kenn ko tooñ kat leen seen ndey bi kenn ko moom rek donc sa papa moo ko tooñ sa papa tooñ bu mu ko tooñ moom la mën a tot ak gàddu réaction boobu moo dem ci apprécier wul ni mu la juree parce que sa yaay dafa am gàcce am rus nit ku baax la c'est tout dem na sëy dépassé na loolu donc sa papa fi mu jaar ak moom lu bari la waxuñ la ko reconnaître takk fase bi si xew ba sa papa dafa traumatiser sa yaay sa papa moo tooñ sa yaay sa papa dafa toroxal sa yaay loolu moo ko naqari nit nag bu xasee ba am naqar doone warta wax lii warta def lii kon yow sëñ bi yow da ngay normaliser réaction bi sama yaay am yow tu normalises la réaction ok parce que boo nee ma naqar bi mu am mooy répercuté wu ci yow kon ça veut dire que ni li ma dunduloo yëpp danga ko normaliser maanaam damay comprendre yaay joo xam ne toog na këram amoon faram nopp ko far bi di ko laal ba ëmbal ko bàyyee ko doom ji ñëpp naan ko takkal mu bañ nangu ko takk bi si xew bi ay mbokkam yëpp ñëw mu fase ko gàcce beeg naqar boobu jàpp jigéen ji kooku laa comprendre mais nekkuma fi di normaliser A wala Z man normaliser wu ma dara mais damay comprendre nit ndax yow tey mu ngi mel ni rek ma ne yow ku ñàkk orma nga ku ñàkk sutura nga nooy yéegee live di xas sa yaay su ma waxoon loolu wax naa dëgg mais dama la comprendre que da nga am métit am naxar gis borom xam-xam buy live nga yaakaar ne mën nga partager ak moom loolu chaque ne di la expliquer mais yow da nga ne ma comprendre sa yaay comprendre naa ko comprendre ko moo tax mënuma ko bàyyi mënuma ko beddi lu ma am bokk koog moom bu ma woowoon tey jii ne ma sama bopp day metti du ma nelaw te pourtant yeneen doomam yooyu noonu lijjanti wuñ ko faale wuñ ko mais man chaque jour dama naan ko diw yàllaa ñu dàq muñ yàlla ci dëkk ji tooñ nañ koy tooñ te day fàtte looy tee mënoo fàtte lii mag yow ñu dund yaay ak doom yow ki la tooñ moo la tooñ mais man tooñu ma la man je me dis que ni amul benn raison pour mu di ma dunduloo li muy dund parce que man defuma ko te doomam laa te doom dafa daggee ci sidutu yaay kon man je vois pas pour man amul droit di ma dunduloo lii muy dund de fait que erreur bi ci erreur de jeunesse am la man ci erreur de jeunesse am laay xool pour parfaire sama bopp fépp fu ma nar a teg sama tànk dama naan su ma tegee sama tànk lii bu ma ci fekkee est-ce que sama yaay du mer sama àdduna yëpp dama ko taaye sur mesure ngir moom donc su ma moon mbokk bu ma waxal wala kenn bu ma waxal est-ce que dinaa la woo du ma la woo mais sa xel bu sell damaa doy pour man di nga ma jox conseil boo xamante su ma ko agiré wala boog nga teg ci sama loxo loo xamante dama naan lii mën naa ne mais bi ma la déggee day mel ni yow da ngaa normaliser le fait que mu am déception sippi ko doomam. ok gis nga yow xel bi nga am ak xel bi nga waxee yépp boo dëggu woon mu dëggu ci yow rek soxla woo solution ndax li ñi seetaan li ñuy xalaat wax nga ko li nga war a def wax nga ko li nga ma doon laaj bëgg ma tontu ko wax nga ko yépp mu ngi ci yow donc yow lan nga soxlaatee solution dëggu rek nga soxla dëggu ci lan li nga wax nii yépp muy discours bu jub ci sa yaay discours bi baax lool danga ciy dëggu boo ci dëggoo nga comprendre ko da dem sa mooy comprendre bi ma la woo parce que solution bi situation mënoo ci dara lu mooy comprendre te yow sëñ bi lan mooy dëggu lan mooy dëggu ci situation bi. baal ma continuer. baal naa la woon. merci
gis nga li nga wax nii ñii seetaan yëpp 4000 personnes yi liñ xalaat yow loolu nga wax solution bi nga doon xaar ma jox la ko wax nga ko yow li la war wax nga ko sam erreuru yaay wax nga ko léegi lan moo fi des lan moo des mooy nga dëggu ci xalaat bi nga xalaat boo dëggoo fan la lay yóbbee mooy nga comprendre sa yaay xam ne erreur de jeunesse am bokk na ci bañ doom ju mu warta bañ ndax doom ji defu ko dara kon compréhension day ñëw foog nga comprendre sa yaay par la force wa imma munoo ko comprendre nga dagg ko sànni te yow ci sa wax nga ne buggoo dagg sa yaay buggoo koo bàyyi ndax danga koo bëgg su ma xasee ba déglu nit bu ma la ne lii la rek foo wiiri fa ngay jëm ndax xam naa njureel xam naa yaay xam naa méttit bi la dal nu mu métti mais amul beneen solution ci àddina boo mën a indi ak boo may mën a laaj lu mooy comprendre sa yaay amul parce que soo ko bëggoon a dagg sànni doo ñëw laaj ma ndimbal rawatina nag yow yàlla bi mu la mayee xel mi nga am bi ngay wax ma lay déglu suma xol dafa sedd maa ngi naan taalibe bii de dina neex a waxal parce que am na xel léegi bi nga waxee ba pare nag puus ko boo ko poussé tuuti xam nga fooy jëm dëggu ci sa xalaat bi dëggu boobu moo lay may nga comprendre sa yaay ne man kat defuma ko dara ci mais waru koo yegg sa ci ban comprendre naa ko ndax xelam fii la toll nga comprendre ko dellu ca la ma la waxoon dama le na dagg ko sànni di masla ak moom njëriñ boo am jox ko ma ne la bu nanguwut a jël yónni ko keneen mu yóbbul ko lii de laa la wax donc fa laay terminer waate du ma changer virgule ci li ma la waxoon comprendre sa yaay bàyyi ko ci sa mbir maslaal orma ak teraanga boo am jox ko bu la leeree na du jël jox ko xaritam wala keneen lii laa la digaloon loolu laa lay waxaat te wax ji ma la wax boo ko dajalee ak sax xalaat bu rafet bi nga am da ngay fekk muy 1 plus 1 2 rek la mën a doon. dégg naa la. jërëjëf. merci beaucoup désolé nag ci quelques incompréhensions yi. non munu fi am nit nga nit laa man nandita laa bu ma fenn dama ko urus ak yooyu amu fi wax ji dee leen ko wax yéen jigéen ñi da ngeen war a am kàddu di wax allo. Hi daddy. Ça va? Ça va bien et toi? Ça va mais daddy sañse nga vraiment. sañseeti na. sañseeti nga dama jóg maa ngi tuub ci erreur. comme d'habitude. Foofa ma dama am kaa bu garaaw. masalan la. garaaw sax parce que. liñ naan ku lay topp du juum. waaw. man dama doon génn ak un gars. comprendre nga dafa am jabar. il est marié. mais avant man de sortir avec lui man xaw ma woon que ni jabaram. en fait xam naa ko nii mais pas vraiment léegi génn naa ak moom ay 1 mois avant ma xam ne sax kenn dafa am jabar yaa ngi dégg léegi après biñu demee ba ci biir jabar ji rek yéeg sama diggante ak moom bu daal si jug comprendre nga ba tax na genre mag waaje def nañ 2 mois lañ def après genre ci biir 1 mois lu ko yëg daal mu am ci ay problème ngeen tëddale affaire yooyu noonu je croyais pas trop à ce genre de choses mais boo xoolee loolu la parce que day xooloo man une semaine en fait woo ma téléphone laaj ma ba xam maa ngi ci jàmm wala mu jékki-jékki rek wéev ma te du ma woo téléphone su ma ko woowee pour ne ko merci du ma faale yaa ngi comprendre léegi après affaire bi metti ma trop man aussi parce que bëggoon naa ko daal te dañoo miinante woon affaire yooyu noonu tu comprends léegi ñu toog genre je sais pas ay mois daal yàgg na ba juste après tabaski bi faut savoir que ni genre li ma la expliqué nii ci diggante octobre la ba mars. mais yow accusé nga jabaram de. déglu ma waa déglu ma
déglu ma sama copine bi biñ demee ci seetkat bi mu wax ma loolu ba pare wala quelque chose comme ça yaa ngi comprendre faut savoir que le gars parfois dañ daan toog mooy junj loolu comprendre nga mais man jàppee ma ko lu sérieux parce que je me disais que juste homme marié yi de mooy loolu dañoo mën a fen buñ nekkee ak yow buñ la bëggee amal ñu gagné sa confiance ñi nekk di fenal jabaram seen jabaru quelque chose comme ça mais dans le vrai sens du terme sax du fenal jabaram parce que wax ko indirectement daal da doon expliquer naan waaw xale jigéen ñi buñ xamee da ngay doxaan dañ lay liggéey dañ lay laa comprendre nga naan que ni moom mosoon naa am benn gel mais dafa demoon seetlu da ko doon waaj a takk mu dem après ñu ne je sais pas seen diggante ñoom ñaar am luñ ci def bref man attardé wu ma ci loolu comprendre nga léegi il est revenu juste ci après tabaski bi yaa ngi comprendre. yaa may dégg. après tabaski bi il est revenu parce que toogoon nañ ay mois dégguma ko te man woowu ma ko message ma ko topp ma ci ginnaawam vraiment bien vrai que dafa daan metti comprendre nga mais man duma ko woo duma ko message te parfois dañuy rombante nii yaa ngi dégg juste après tabaski bi il est revenu mu ñëwaat naan ma kadi je sais pas dama laa nam li ma la doon def tayuma ko et tout ça xarit fi lañ aw ba yi mais man en fait joxuma ko seconde chance daal yaa ngi comprendre parce que je me dis que kii nii bu ma bëggoon peut-être ak liggéey bi lu mu foora du toog tous ces mois genre bëgg ñëwaat comme si de rien n'était peut-être que foo moo ko indiwaat ci man yaa ngi comprendre wala je sais pas daal ba tey jii nii may wax ak yow il insiste à ce que ñu nekkaat en relation comme avant wala quelque chose comme ça mais man maa bëgg tul dugal sama bopp ci cercle vicieux yooyu parce que je mérite mieux que ça te triangle yooyu noonu vraiment c'est pas pour moi ci sa xalaat pas dafay insister à ce que ñu delluwaat pas mais man je sens qu'il est sincère mais j'ai peur ma dugalaat sama bopp ci impasse boo xamante ne mooy loolu parce que daf ma gis ma gën a mool gën a neex gën a defaraat sama bopp comprendre et peut-être que loolu moo ko indiwaat xam nga homme marié yi rek vraiment. waaw da nga gën a neex nii. waaw dama gën a neex bàyyi ma sama bopp. donc damay def moom très bien avec ou sans moom wala avec ou sans keneen maa ngi toppatoo sama bopp maa ngi liggéey di am li may amal sama bopp di jàng sama jàng yaakaaruma ci benn góor. ok nga continuer sa vie amul benn problème loolu rek laa la ciy wax. loolu nga gis. d'accord dinaa def loolu. incha allah. yéen. allo. ma wax même tuuti madame ma wax leen dara. képp ku ci am far. mu am jëkkër. seetaatal sa bopp. seetaatal seen diggante. lu bari soo ko nangoo yaa fa jaay paañ. wax naa leen bu baax li ma leen di wax. allo madame salaamaaleykum. maaleykum salaam chef bi. kii de pare wut. sonn mënuma fexe ba dugg. waaw. man dama nekkoon Sénégal di sëy. waaw. am sama jëkkër ma def 9 ans de mariage. mais amuma si doom. façon naqar boo xalaat ci àdduna bu nekk dund naa ko si ñàkk doom bi ma ñàkk am doom. massa. ma nekk si noonu di dund si loolu ak sama jëkkër ba sama jëkkër xëy takk ñaareel. ñuy dund ñaareel bi am doom sëy bi gën a metti si man. ma gën a sonn. mu jigi mënatuma continuer ma demande divorce. nekk noonu ma nekk ci sama bopp ba yàlla boole ma ak benn waay. ma yaakaar ne kooku moo may dimbale ba lu ma naqari woon sama àddina dina ma neex. waa ji nekk fi woon nag nekkoon Sénégal. ci noonu ñu xamante mu may jàppale si lépp ba mu ñëw Sénégal. bu ñu ñëwee Sénégal benn yoon lañ mës fekk jëlee si ëmb.
bi ma ëmbee nag lu nekk dégg naa ko. kaay maanaam yow da nga sëy 9 ans amoo doom nga tas nga am far ngeen tëdd mu ëmbal la. waaw mën naa wax noonu la mu ëmb si. mais imaginez Cheikh Ahmed ku sëy 9 ans amuloo doom yàlla na toom ak ëmb lu nekk dégg naa ko ay danga koy dindi yàq ko lu nekk ñu wax ma ko mais man xaw ma ndax yàlla benn doom bi kese la ma war a may ci àddina ma am doom bi ma amee doom noonu mu ngénte ma mu teg si quelque temps boobu la ma waaj bàyyi dama ko wooyee du ma jël dama ko messager du ma faale ki me présenté woon su ma ko wooyee di wax ak moom kooku ne ma mënul lu ma ko dara ma ne ak peut-être nattu la bu ma yàlla teg naa ko muñ si noonu ñuy dem xale bi yàlla teg natt mu feebar bu metti suy dem toilette dañ may jox ay gouttes pour ma toxalal ko pour xale bi saw sax dañ koy sonde pour mu mën a saw cheikh bi hôpital boo xalaat si Sénégal dem naa fa lu nekk dund naa ko may dem ñu présenté ma benn waay bu nekk Maroc ma expliqué ko sama situation yëpp waa ji ne dina ma jàppale ma jaay lépp lu ma amoon fi Sénégal sama ay or ak sama meuble yi nekk sama kër sax dama ko jaay si noonu ma dem Maroc bi damay Maroc waa ji moo ma jël si aéroport bi yóbbu ma si benn appartement meublé ma nekk fa après mu yóbbu ma si hôpital bi ba ma jël rendez-vous bi ak yëpp waa ji gis facture bi mu yóbbuwaat ma si appartement bi ma ñibbisi mais waa ji bi mu gisee facture bi si laa ko gëj a dégg su ma koy woo du ma jël te moom moo ma indi ba Maroc pour wax ne damay jàppale ak sama doom bi ma ñëwee noonu après ma jël xaalis bi ma fi jotoon dajale li ma jaay yëpp ma dese benn sagar. waaji mooy far bi la ëmbal wala waaji keneen la. déedéet kooku bi ma ngéntee noonu boobu laa ko gëj a dégg. parce que après nga amal doom après 9 ans de mariage bi nga mënul am doom ki nga amal doom bi si ngénte nga ko gëj a dégg. bi ma ngéntee noonu après dañ si teg quelque temps su ma xëy woo nangootul jël du ma faale toppatootul xale bi defalatuma dara daal man ak xale bi yëpp la bàyyi abandonné ñu parce que nekkutoon Sénégal bi mu ñibbee ba léegi mënutuma si dara may góorgóorlu sama benn mag bu jigéen moo may doon dimbale mais moom day sëy mënul gérer situation ak sama bos moo ma doon jàppale si lu bëree bëri léegi waa ji bi mu fexee ba indi ma ba ma ñëw Maroc. waaji sa mbokk la wala sa far la wala lan la waaji lan la ci yow. du sama far de. sekuñ dara. dama ko xam nii rek à travers benn nit ma expliquer ko sama situation mu wax ne moom dafa may jàppale su ma ñëwee Maroc dimbali ma pour ñu faj xale bi te yàlla rek tax moom mu wax damay jàppale man naa indi li ma yor après moom dina si teg dara xale bi faju bi ma ñëwee ba mu yóbbu ma si hôpital bi bañ jël rendez-vous bi xam naa bi mu gisee facture bi xaar ma yónnee la ko nii nga xool mais bi mu ñëwee noonu ba yóbbu ma si hôpital bañ gis facture yi si la ma waaj moom tamit bàyyi su ma ko wooyee du jël imaginel ma ñëw si dëkk boo xam ne xaw ma fi kenn sama yaay dafa gaañu sama papa dafa gaañoo aw ma kenn ku ma fi jàppale te xale bi dañ ko war a opérer parce que pour mu saw dañ koy sonde pour mu dem toilette damay jël ay gouttes toqal ko pour mu kii xale bi day jooy rek si Ahmed day jooy rek mënuma si dara imaginel nit bu sëy 9 ans amuloo doom yàlla nattuma si benn doom bii nii man xaw ma nu may def mais ñëw ba fii jour bi ma waree dem hôpital ma jël taxi dese 800 000 bu mu boole yi ma jaay yëpp parce que waa ji bi mu demee après man maay fay meuble bi amatuma ku ma ko fayal léegi may dem hôpital ma jël taxi ma jëlee taxi bu ma wàccee si taxi bi xam nga Maroc ak seen feuille yooyu noonu pour ma traverser dem si hôpital bi ñaari naar yu nekk si moto këf sama saak heureusement ba sama téléphone si sama poche laa ko def maa ngi fopp sama doom mënuma leen dàkke mënuma daw yuuxu naa def naa lu nekk amuma ku ma dimbale sonn see Ahmed bu bëgg dee xale bi mënul lu ma ko dara mënuma koo faj léegi hôpital bi nee nañ duñ jël xale bi tant que facture yi réglé wuñ ko Ahmed xale bi su gaañoo nan laay def
sonn naa ku ma dimbale rek laa bëgg te yàlla rek tax ni ko war a opéré su opération bi suñ ko opéré wu xam ma xale bi day jooy rek seex bi dimbale ma te yàlla rek tax gis nga facture yi ma la yónnee noonu te man benn sagar 800 000 laa yoroon jël nañ ko saa bi aw ma ku ma dimbali sama mag bu jigéen bi mënuma ko defal mënuma defal dara amee loolu yow di nga mën a seere sa bopp